li muy def nag di napp nit ñi ak di leen tiital loolu da koy def yambar yi wala ñi nga xam dañoo am complexe am ñun amuñu complexe am ci dara du ci juddu bu dee alal jëm yor bugguñu ko parce que alal moom am na lu ko gën ngor moo gën alal yaa ngi dégg Ahmed Niass il faut mu respecter Sénégalais yi fii la taxaw ne El Hadj Malick espion la moo ko wax di fenal Cheikhu Tidiane naan Cheikh na Tidiane yi da doon ay góor jigéen dañ ko doon fréquenté loolu il ment day fen te loolu Tidiane bu ci waxul jarul ngay werd boo werdee du nangu parce que ñun la yëpp ñun Tidiane yi. mais est-ce que c'est important dégg-dégg bi aussi. amul dégg-dégg lim ci jublu mooy wane ni. lépp lu baax lu fi nekkoon naa ko màbb. loolu la ci jublu et puis boo waxee mu naan man shérif laa. mais kan moo dul shérif shérif nekk shérif amul solo ma leeral loolu yonent bee ko wax yonent bi ne ana jaddu kullu taqwiyin xanaa moom jàngul loolu képp ku ragal yàlla may sa maam. inna akramakum indallahi atqaakum nit ñi li ñuy gënantee mooy ragal yàlla ngay puukarewoo ay man shérif laa mais boo nekkee shérif mais am na ñoo xam ne ñoo yonent bi ñoo bokk benn maam te ña nga safara Abu Lahab lan la woon ci yonent bi du woon bàyyam tabbat yadaa abi lahab bi nekkul ci kaamel bi kon Ahmed Niass génn na ci l'islam bu yàgg dafa dugg ci l'islam pour yàqu ko te maa ngi koy woo débat ñu toog mu wax jox ma wax jox ko man fu ma woo ma wuyu ko parce que man gënumaa dëkk ci réew mi. mais déclaration boobu aussi. xaw na dur. non moom bi mu def moo gën a dur. preuve yi waaw baal ma leeral foofu. est-ce que ça Sénégalais yi nekk ñu di poser la question de savoir kii yan preuve la am pour. waaw preuve yi ma am mooy yii mooy kuy màbb l'islam génn nga ci l'islam. kenn ay ma la wax fi yëpp déggoo ko ku fekk hadis authentique bu nekk ci Bukhari ak Muslim nga xam ni dañoo wax ni moo alxuraan presque ñoo yem lu ci nekk wér na saxee xay ni lañ ko tuddee yow nga am fitu dajji ko ni wérul di fenal yonent bi di fenal Cheikhu Tidiane di fenal Seydi Hadji Malick kooku yéefar nga boo dul yéefar xanaa yéefar amatul nañ waxante dëgg quand même ku am fitu taxaw ni yonent bi ay góor jigéen dañ ko doon fréquenté mais kooku boo dul yéefar amul ci àdduna man li ma gëm mooy génn na ci l'islam bu yàgg dafa ñëw pour yàq l'islam bi te loolu ñooñ l'islam waruñu ko nangu Cheikh Al Hadji Omar Foutiyou radiyallahu anhu dafa wax benn wax bu am solo dafa wax ni maa afsada diinu siwal muluki wal ulamai suui bil ufuki mu ni diine de ab coupe société ñaara koy defar ñaara koy yàq mooy al umarau buur yi wal ulamau ak boroom xam-xam yi ñoo koy yàq ñoo koy defar penc moo gis mu jag bu boroom xam-xam yi jagee buur yi jag penc ma jag buñ jagul kenn mënu koo jagal mu ni nag boroom xam-xam yi nga xam dañuy duural buur yi ñooñu ñoom ñooy yàq société bi tey jii ku mel ni Serigne Mountakha dégg nga déclaration képp ku foofu lay daane képp kuy jullit di gor kontaan nga ci parce que dafa wane ne d'accorduma ci mbir mi mais est-ce que nekkul benn réconfort aussi pour ànd sàmm jikko yi ba nga xam ne ñoom combat bi ñu nekk peut-être dina am doole bu leen ci dolleeku foofu laay ñëw damay argumenté li tax Ahmed Niass nekk yéefar laay argumenté te man mi ko wax dinaa ko assumer fu ko neex na ma woo ñu waxtaan ci bu dee taabal la bu ma woowee ci yoon mu wuyu ko man ragaluma génn na ci l'islam bu yàgg parce que génn ci l'islam tekkiwul ay sama bàyyee nekkoon lii bàyyam ponkalum wàllu yu loo nangu nañ ko ñëpp nangul ko Sidi Lamine Niass loo ko mën a waxal amoon na taxawaay ci réew mi mais Ahmed acte yi muy teg yëpp acte kéefër la loolu laa la bëgg a wax ni nit ku am mag mos ngaa dégg Ahmed di lijjanti masala nu ñuy werdee ak nu nit di jaamoo yàlla nu nit di jegee boromam mais nit ki nu lislaamam di gën di delloo ginnaaw rek lay wax kon bu ñu naxandi kooku kon Iblis lay liggéeyal Sénégal il faut ñu am courage parce que ñun jàngkat tubaab yi ñu ci bari comprendre dañ leen da nga naan ñii xamuñu diine moo tax ñun mën nañoo am tolérance ci ñoom mais ki jàng diine xam ko waroon a bokk tey ci ñi défendre lu baax jël position di défendre lu bon mag mu baax mu ne mu tudd la attaqué la di sosal Cheikhou Tidiane ñun duñ ko ci bàyyi parce que man gëm naan li mu waxal Cheikhou Tidiane bu fi Cheikh El Hadji Abdou Aziz nekkoon dina ko dajji te Tidiane yi waruñu cee noppi parce que ñun daf ñoo yeb amul fit waxal ko ñeneen ñi man dinaa ci tontu parce que man tarixa bi moom man bu caaxaan jeexee dëgg des man doomu tarixa Cheikhou Tidiane la juddu ci di ko dund
bokk ci di njabootu Cheikh Tidiane li mu wax ci Cheikh Tidiane day fen il ment. ñaareel ba mooy maa ngi rafetlu bu baax la déclaration bi nga xam ne Serigne Mountakha def na ko parce que Serigne Mountakha au moins que mayaat na nit ñi courage wane ni xeex bi day soog a départ bu laajee ay bakkan yu wadd mu wadd mais ngurum góor jigéen du jàll ci réew loolu du loo xam ne dañ koy déclarer nii rek lépp lu ñu yoon may dinañ ko def pour empêcher agenda boobu. yaakaar nga ne mën ngeen am yaakaar ci yoon. non tey maanaam le combat luñ koy tubaab yi di waxee. est loin de terminer ah. man samay tubaab. combat est loin d'être terminé. loin d'être terminé. ko xeex bi day soog a départ mon frère. parce que ñun ci réew mi lañ dëkk. rejeté nañ ko. dinañ dem suñu biir ñu waxtaanaat xool yan voie lañ mën a jaaraat bu dee nii yoon may nañu ñu def recours bu ñu mayul dinañ dugalaat loi bi. mais imam li parce que Gana gii nga xam ni majorité bi ay chrétien lañ wote nañ ko. kon ñii wax naan wàllu économie la du wàllu économie. Gana dañ ko criminaliser. Mauritanie gii dañ ko criminaliser. te ñooñu suñuy nawle lañ. kon Sénégal bu ko criminaliser wul régime bi fi nekk ñoo amul courage faale wuñ peuple bi respecté wuñ leen moo tax ñu bañ koo defar yaa ngi dégg. loolu ñun suñ kanam la nekk te ñun réew mi dañoo gëm ni réew mi dafa dépassé fu fukki nit di dajaloo di jël avenir loo xam ne avenir ab génération la pour bàyyi ko mu jàll. lii avenir ab génération la parce que loi bi ñuy wax naan loi bi mu ngi fi woon mais loi bi bu fi nekkee te appliqué wuñ ko ci góor jigéen ñi lu muy jariñ. te loi bi mënoo cee tëj nit acte contre nature la ñu wax. acte contre nature mënoo cee tëj nit. ñaata góor jigéen lañ fi jàpp ñu bàyyi leen ñibbi seen kër. mais imam li jaral leeral sax mooy. loi boobu ñuy wax. wala article boobu ñuy wax ci code pénal bi. mooy tudduñu benn yoon wàllu homosexualité. tudduñu ko. ma am lu ma faram-fàcce tuuti rek mooy maanaam ki nga xam ne dafa ne góor jigéen la. moom mën na nekk góor jigéen. daf yëfi góor jigéenam ci biir néeg boo xam ne kenn yëgu ko. waaye génn ci biti code pénal bi permettre na ko mu def mbiri góor jigéenam. taxawaayu góor jigéen waxinu góor jigéen jëfinu góor jigéen yoo xam ne ñemew ko def ci biti waaye ñeme na ko def ci apruku waaye kenn du ko toppee dara parce que daful benn acte contre nature. ñun loolu lañ xam nga ñun ci réew mi lañ dëkk. ñun fekkuñu kenn ci sa biir néeg. buñ jaawalee ñun islam daf ñu tere espionnage. wala tajassasu. tout à fait ñun duñu espionné kenn. waaye lu ni fàng kenn du ko jeex. jàpp nañ fi ay góor jigéen fii Kaolack. commissaire bi leen jàpp. jébbal ko procureur. génn ay preuve yu leer. ay yañ doon ay capote ak yami àndal yëpp. ñu jox ko procureur bi. góor jigéen dañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër. kon bu boobaa Macky Sall laaj nañ ko ni ko yow. mbirum góor jigéen noo def ak moom. mu ne ñun gouvernement bi ñun jotewuñoo ak ñoom dara. loolu kay leer na. itale la ko waxee. waaye teg na si. mais peuple bi imam teg na ci wax ne. filig maa ngi nekk njiitu réew. waaw góor jigéen du fi am. duñ ko légaliser mais loolu moom lañ gëmul ñun. pour wax la dëgg. ay wax kenn du ci dóor sa doom. wax amul wax. tey ji nit boo ngeen jàkkaarloo nga wax ko dara te binduñu ko fenn bu ngeen demee tribunal da ngay dóor sa loxo ci ëkk. lépp loolu kay pour dëggaloon ko pour ñu xam ne wax jooju dëggu na mooy ñu criminaliser ko rek wax ji jeex. yaa ngi dégg ay wax kay ay jëf moo koy gunge loolu waxi wolof la c'est important Abdou Khader. ay wax jëf moo koy gunge. alxuraan day wax li ma taquluuna maa laa tafaluuna. li ngeen di wax lu tax du ngeen ko jëf. kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalu. yàlla nee na bàkkaar la bu mag ci ñi nga xam dañuy wax te duñ ko jëf. yaa ngi dégg kon ay wax kenn du ci juger kenn. Macky Sall nee na fii ak maa ngi fi. góor jigéen du fi am. indil nañ ko loi bu koy criminaliser. bu ko neexee mu joxe ordre suba ñu criminaliser ko. en procédure d'urgence. waaw. Macky Sall lu mu bëgg ci réew mi da koy def. parce que moom moo ko bëggul. lii mooy dëgg mais moomul réew mi tamit réew mi nag dañ ko dénk. yaa ngi dégg moomul réew mi de. te réew mi ñun ñii
di nekk ci ànd sàmm jikko yi ñun moom ëppale wuñu ci réew mi man de sama maam li mu def ci réew mi bari na ku nekk assemblée di coow defoo ko ah oui imam parce que il faut ñu xam nit ñi kii yaakaar ni ay benn ay boy yu toog di wax ñun dañoo xam sunu ndono man sama maam